kilifa diine yu fi nekk ku ci nekk maa ngi lay sukkal nuyu sama papa yi nuyu leen diggante papa doom jërë ngeen jëf. Ndax nag mag baax na si kër bu ñu neyee fekk liir ba neex na kan moo tax mag yeetee ca mag yëpp kon nag jërë ngeen jëf samay papa samay yaay samay rakk samay doom yan waa Lindiane kenn amul seen fay jërë ngeen jëf. Sama xol dafa sedd dama am mbégte dama am contentement Diallo jógal waa Lindiane bis la ñu tàcc la ko aaye welcome moment ndaxte lu mel ni 31 décembre waaw yombul de ma jóg bëgg a ñëw nuyu si sama frère rek ndax bu reen d'Espagne doon ñëw fi Ziguinchor Chor dama gis taxawaayam ma ne kii damay ñëw nuyu ko delloo ko njukkal xaw moo ne lii laa fi fekk xaw moo ne amoon na mobilisation xaw moo ne am na RP xaw moo ne am na meeting moo tax sànq ba tey mu ngi ma naan li fi ne tey ci ay nit moom da ko xeeb waaye ñun xeebuñu ko ku am ndaa toj ndaa doo bëri ndaa voilà ñun nag lii xeebuñu ko parce que tey le 31 décembre ñëpp ngi préparé seen réveillon programme yi bari nañu lool te li ma fi gis ay kilifa rek a fi ne te kilifa bu ne yaa ngi boo téeméer ñit ak benn kon Diallo jërëjëf bu soobee Yàlla doom ma rëccu fi nga teg sa tànk ñëw sax di sama wet waaye fi nga teg sa tànk di ci wëtu président de la république du Sénégal wallahi azim bu soobee Yàlla doo ko rëccu ndax président de la république mooy bennoo bokk yaakaar Yàlla bu yaakaar jërëjëf Diallo. Yéen waa Lindiane ñëwuñu politique ndax ñun duñu xaar campagne jot ñu ñëw di seet si suñuy nit xamuñu loolu si lañu dëkk ndax fii lañu dëkk yéen lañu tax a jóg yéen lañu bëgg yéen lañu am ñu war a delloo Ziguinchor njukkal war a delloo Casamance njukkal président de la république santuñu ko ñu fi toog ñii ñëpp di Ami Tamba di Dame Bey di Seydi di Moïse di Dadi Jean di Oumi di Penda Soumaré di Momadou Ba di Nafissatou Guèye ñun ñëpp président daf ñu ne ak ñeneen ak ñeneen ñuy liggéey ci wàllu bennoo bokk yaakaar di liggéey ci wàllu APR di liggéey ci wàllu politique askan bi tax la naa jóg président daf ñu ne matin midi soir na bébétu askan bi doon seen mbébét na leen tere nelaw bu leen bàyyi bu campagne jotee ngeen ñëw di wër si ñi ñi naan leen voter leen ñu xamuñu loolu duñ ko def moo tax ku ci mel ni ay ñun Sidy Bé ñu naan ko Sool bu Kurfia Diawara ñooñu ñëpp matin midi soir lépp li nga xamante ne ñi ngi ciy yëngu ci wàllu politique bi ñoom it dañ ciy yëngu di ci taxaw kenn toogul kenn bàyyiwu leen yéen a ñu tax a jóg président nag lu ñu sant dafa leer jóg leen seeti ñi ñi jóg leen waxtaan ak askan bi moo tax tey le 31 décembre bu ma neexoon des Dakar waaye defuma ko Casamance la ñor waaye fii laa ñëw sama dëkk si turu président de la république pour di dox di saytu di xool lu askan bi bëgg di xool lu metti askan bi pour rek bu ma demee moo jottaliko suñu borom dëkk kii di président Macky Sall teg ma bëgg Casamance lool Casamance ñor ko Casamance tax taa jóg ba tax na dafa jëri Casamance dafa jël Casamance def ko une surpriorité nationale lan mooy surpriorité nationale mooy Sénégal région yi fi nekk yëpp moom jël na Casamance
ñett région ci biir di Kolda Sédhiou Ziguinchor. Ziguinchor doon capitale du sud, mu jiital ñett région yooyu balaa yeneen région yi di ñëw, kon loolu jar na bàccu. Président de la République nag en homme de parole du wax rek yem ci, day wax di jëf. Looloo tax bu ñëlee bourse de sécurité familiale fu ñu amee 10,000 bourse pour tout le Sénégal, mu ne jël leen 2,000 bourse yóbbu Ziguinchor, le reste du Sénégal mën nañu seetloo leneen li. Loolu bariwul. Ñu ne waaw ne déet, mu ne doyul. Bilaam lay xaw a def nii, ndax bilaam kenn mënu kaa def. Lu mu def si bateau Aguéné Diambagne wàññi biyee yi, yokk bateau yi. Mais waa Casamance dem leen dikk leen saay boo leen ko nammee te bu leen dara metti. Ñu ne waaw ne déet, ñi naan Dakar dem dikk, moo mu ne Sénégal dem dikk. Gàtt bët weesu mu nga yemele Sénégal si Dakar njay. Mu nekk ne kenn fi déggati Dakar dem dikk, Sénégal dem dikk la ñu wax. Mu indi ay bus indi ko fii biiru Ziguinchor, ba nga xamante ne ay Colobane, Lindiane, Alwar bus daaw fa dem. Léegi waxtu bu la neex da ngay dem di dikk, muy Sénégal dem dikk ba si Niagis, ba nga xamante ne da ngaa dégg Niagis rek di lox ndax ragala dem Niagis. Ñu ne ko président doy na, mu ne doyul. Dama leen di dolli président indi PUDC, président indi piment. Ndax tey ña fi nekkoon dañu tàmbur lu bono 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 ak lu lëndëma lëndëma lëndëm ba nga xamante ne lépp lu ñu am ñu yemale ko ca capital ga ca Dakaru. Mu ne loolu tey la fay jeex. Mu ne dina corriger déséquilibre bu am diggante capital ak sud. Dina corriger déséquilibre yu am diggante commune yi, diggante quartier yi ñuy wax quartier ñu am ñi ak ñun ñi nga xamante ne ñooy ñëw ju doole ji. Dina corriger injustice bu am ci dëkk yu wër frontière Casamance en particulier. Moo taxit dëkk ñi nga xamante ne mosu ñu gis lamp yu tàkk ña nga ne ñaanji leer naañ ñi ndax président de la République. Dëkk yi nga xamante ne daamu ñu gis ndox, ñoo ngi gis ndox. Fam yi nga xamante ne dañ doon def day dizaine de kilomètre, ñenn ñi yenn saay ñu ëmb ba 10 ñu yéeg si ay sareet di uti ndox. Léegi da nga naan ni kërëj rek ndox di sotteeku di sotteeku di sotteeku. Waaye yéen loolu di ñëw da ngay war a tàcc président de la République nekk saa moo ko liggéey fii si Sénégal. Looloo am. Ñu ne président doy na, di nga def bëri na. Ay président doy na. Mu ne maa lànk maa leen bëgg yéen a ma tax a jóg Sénégal a ma ñor. Kon damay dolli di dolli di dolli di dolli ba kere boobu li ma namm si Sénégal ma gis ko. Ñu ne ko loolu namm si Sénégal mu ne ñu émergence Sénégal. Loolu namm si Sénégal mu ne jigéen ñi ku nekk nga bàyyi di yenu, nga bàyyi di soq ba sa loxo yu futt. Bu ngoonee sax neysaan sa alaaji boo ko bëggee neexal lu muy gis ay loxo ay loxo yu ñagas. Président mu ne loxo bu ñagas doo ci war fii ci Casamance moom dana ko dana. Ku bëgg a roog dootoo nekk di xëcc di baat di baat di baat bay bëgg a dee da ngay ci juróomi na rek ndox bi daal di law baawaan ba keroog Sénégal di jëm kanam. Nga defalee président de la République bëggu leen ñeen promo ville bi wallaay dinaa ñëw si tali yi wallaay dinaa ñëw si tali ndax ci erreur bu ñu def. Ah yenn waa Lindiane fii ku fi fallu yéen a ko fal waaw wala déet. Yenn waa Lindiane dafa am li nga xamante ne état bee ko moom, am li nga xamante ne maire yi bee ko moom. Tey nag ma waxtaan ak yenn parce que nit boo ko bëggee da nga koy wax dëgg te puisque demale naa bëgg. Président de la République Macky Sall, xam ngeen ne suñu maire bi opposition ñoo ko yor ndax yéen waa Lindiane yéen a ñu fal. Dëgg la wala. Président déedéet bu leen wëree ndax ñi ngi ñëw sax te dañu yàkkamti ñu ñëw fu mu toll nii ndax 2019 jot na ba noppi te soxla nañu ñu baax ñu ñëpp te dina am incha allahu rabbi. Waaye balaa foofu président bu ko neexoon tey
ji mu ne maire Ziguinchor parti wam yoru ko bu ko neexon mu ne maire Ziguinchor benno bokk yaakar yoru ko bu ko neexon mu ne Ziguinchor papa manga badiam sakoro wali papa bu ko neexon sall ngari borom dekk bi te beug Ziguinchor bu ko neexon mu ne parti wam yorul maire bi kon bu ko defé du def dara ci bir Ziguinchor waye mom dafa ne mom moy kilifa rew mi te kilifa da nga wara tete njaxanaay bot ñepp wallahi ba tax ne promo ville président dafa jël Ziguinchor boole ko ci programme bobu ñepp xam nañ centre ville Ziguinchor nu meloon wallahi bu ñu ne escale javelier moy wall street bu Ziguinchor waye bo fay dem muy guddi muy beccëk ah sama jank ndaw yi duñu sol ay ciapé ay ciarax lañ koy démé ndax ragal sen dal ya taxi mani bir centre ville Ziguinchor ñu ne liñ fa dem ndax benn yoon baaxul waye légui papa bir centre ville escale bu la nexé nga tak sey bët da ngay dox di ci ciek num la nexé ta do ko xatalu président de la république mo defar yoon yi fop ci bir escale fop ci centre ville jox leen ñu maire bi 2019 ngeen xool ñu ci fop jox leen ko président de la république ngeen xool dina ko def ci liñan ndax ko la jox neki bu la diggé agn déguma tont bi di nga am yaakar wa wala dé jox la neki jox la agn bu la né xaaral reer di ko gëm wala do ko gëm lolé yaakar président bo yaakar lolo tax nak yeen wa liñan bu len nelaw dé 2019 jot na dé réew mu melni sénégal nga xamlé bu ñëkk ba buñ cey jël en 2012 si kamb lañ ko jëlé au 7e sous-sol en l'espace de 5 ans le pays que ce président de la république Macky Sall a sorti du 7e sous-sol et aujourd'hui au 5e ciel et après 2019 ce pays sera au 5e ciel li ngeen na énergie du Sénégal lolo ci la ra ay de la République Macky Sall waye nak lolu pour ñu def ko amul secret amul naxé mbay amul wir wir jaari ndare dama né dañ ké fal au premier tour inshallah la majorité écrasante ci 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 ngay sor naxé ki jël 2018 def ko aller social jël lu melni économie solidaire ak microfinance jox ko seeni doom muy doomi Casamance te 80% de l'économie du Sénégal repose sur l'économie solidaire et la microfinance kon dama ne nous allons faire de la Casamance la première réserve ana ñu yor seen carte électeur ñu jog taxaw ma xol leen jog leen waye li ñeen buñu kenn nax waye Ziguinchor buñu kenn nax dëkk bi ñoo ko moom te ku ñu neex lañ koy jox ku ñu tànn lañ koy tànn lañ koy jox ñun nag ñoo bëggal suñu bopp président Macky Sall ndax moo ñu bëgg moo ñu faale moo ñu sagal lañ ko fas yéene sargal mën ñoo ko tippoo ñoo ko tippoo waaw waaw jeex ñoo ko moom te lañ koy liggéeyal rek moo taxit may wax ak yéen di wax ak waa Sénégal à travers yéen waa Lindiane dëkk dëggu leen waa Lindiane dëggu leen dëkk kenn du ko jox borom xol bu ñuul dëkk kenn du ko jox borom xol bu bon baaxul sax dëkk kenn du ko jox ku ci ñaan di dalo dëkk ginaaw dëkk kenn du ko jox ku ci ñettiku waaw dëkk kenn du ko jox aventurier baaxul dëkk kenn du ko jox wurut kat waxal de dëkk kenn du ko jox ka nga xamante ne mana rek président dafa ne ñu la sen Sénégal suñu Sénégal
Sénégal, au Sénégal, nous tous au Sénégal, pour tous et au Sénégal, pour un pays émergent, compétent. Fumatam indé 70% ba 80 ñom ñoo xam fu Fatick indé 70 wala 80 ñom ñoo xam waaw waaw fu Dakar indé 70 wala 80 ñom ñoo xam waay dawalé ñu zigué short 100% wallahi 100% 100% ba tax na nek à partir d'aujourd'hui ñu suñu campagne 2019 commencé na xaruñu kenn à partir d'aujourd'hui lekkuñu nañu nelawuñu dédét à partir d'aujourd'hui dama né 2019 premier tour pour le président de la République Macky Sall nañ leen di gërëm ci leen sant nañ leen di gërëm ci leen sant premier tour la bëgg dégg premier tour la bëgg dégg ma jox té écrasant yow nak Diallo Djéri Diallo Djéri ngi nonu way ak yeneen responsable yi ñafé borom li ñaan ñu la fi jitu ak yow ñi fi jitu ak ñu la dara fekk ci machallah denk na ngeen centre bi for na denk na ngeen centre bi munuma am pap na mu nekk tam imam fi ci li ñaan ma nga bajan ay way lolu for na duma la baña denk sama centre bi ma nga bajan li ñaan ñoko mom bo dewe nelawal ñoko mom comme ñoko mom ñoko mom ñoko mom Macky Sall, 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 Macky Sall